bismillah alhamdulillahi lasi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nusur wa salla wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wal muqtadina bi hadihim ila yawmi ddin wa radiyallahu an shaykh al xadimi qaadallahu maxtaara lahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki jullit ñi, seen tomb bii di yóbbalu koor ngeen baaxoo ci ànd ak seen ndongal daara Alioune Badara Ndiaye mu dellu si waat di leen ko indil ci kàttanul yàlla ak ndimbalam. démb waxoon nañ leen ne bind bi ci tege soobe yàlla ñu fas yéene leen a indil defe naa mooy bindu fukkeel bi yi nga xam ne day yàqu koor. yi nga xam ne day yàqu koor nag mu mel ne lu am solo la lool, ndax daanaka mën nga dem mooy li ëpp solo ci koor. ndax léeg-léeg dañ naan lii dañ koo sopp nga xam ne kon boo ko bàyyee du la wàññi dara. léeg-léeg ñu ne la lii dañ koo sib nga xam ne boo ko defee sa tuyaaba rek mooy wàññiku waaye jëf ja du yàqu. waaye buñ tuddee al mubtilaat mooy ya nga xam ne day yàq moom kooku day xaw a doy waar. ci biir al mubtilaat nag mooy yàq koor da cee am yoo xam ne bu yàqee koor ga da ngay fay rek beneen bis. am ci yoo xam ne bu yàqee koor ga nag da ngay fay bis ba noppi ñu boole ci tegal la ci àllamaan. loolu xëy na danañ ci ñëw ci beneen bis incha allahu. xam ngeen ne waxoon nañ leen koor ñaari farata rek la am. moom ngeen jàngoon ca tasawudu sixaar ba ñu bindal leen ko ni leen koor day ñaari farata rek la am. ñaari farata la am waaye farata yi dañ koo tënk. farata bu njëkk bi mooy yéene. jaamu yàlla gu nekk mënta ñàkk yéene, ndax innamal a'malu binniyaat. jëf yi mi ngi takkoo ci yéene. yéene rek moom mooy wuutale diggante jëfi aada ak jëfi jaamu yàlla. jëfi aada moom da nga koy def rek ngir yaa am so bëgg-bëgg bi def ko, yaa am bëgg-bëgg di tukki wala bëgg-bëgg di lekk wala di naan. waaye jëfi ibaadaat mooy jaamu yàlla nag yéene ji dox sa diggante ak sa borom, loolu rek mooy tax mu nekk jaamu yàlla. moo tax jëf ju mu amul rek baaxut. yéene nag indi woon nañ ci tomb bu yaatu ci wàllu kañ lay war ak ya ca aju yépp. kon jàppal ne faratay koor benn bi mooy yéene. ba ca tegu mooy alkafu anil muftiraat, mooy fegu ci lépp luy dog koor. kon nag loolu mooy bind bi tey mooy kon lan mooy dog koor. yi ñuy waaj wax yépp lépp lenn loo ci def ci diggante fajar ji bi jant bi so boo ko defee rek xamal ne koor googu moom yàqu na. bu njëkk bi mooy jotee, mooy sëy. moo xam diggante jëkkër ak jabar la wala boog ñuy mooy yàlla lañu wala ku juum wala yu mel noonu. sëy daal saa yu amee rek mooy maxibul xasafa, boppu tuurukaayu ndoxu góor heure bu tabbee ci pëyum jigéen joo xam ne du xale lool, jigéen joo xam ne toll na fuñ mën a jaxasoog moom, su boobaa rek seeni koor day daal di yàqu. bu dee góor goo xam ne sax li ñuy tuddee xasafa, maanaam mooy li ñuy xarafal ci góor mooy boppu awara bi, bu fekkee dafa dagg sax dañuy xayma rek lu toll ne boppu awara. loolu bu duggee ci awara yi tuurukaayu ndoxu jigéen, moo xam sax mën naa dugg sax ca ginnaaw ga, ndax sartuñ ci rek ne da ngay joteeg moom fiñ baaxoo joteeg moom. waaye ku sàgganoon ba joteeg jigéen wala joteeg bàyyi ma ci ginnaaw, mooy fi muy demee wanag, su boobaa du tee rek day yàqoo. kon loolu bokk na ci li yàq koor. moo xam loola nit la di jigéen wala mu nekk bàyyi ma, bu mu ci mën a doon rek loola da koy day yàq koor ga. dégg ngeen sama biir wax nag ma ne mu nekk jigéen joo xam ne toll na fuñ mën a joteeg moom la arab di tuddee mutiqa maanaam jigéen joo xam ne toll na fuñ mën a jaxasoog moom. loolu liñ ci dégg kon mooy góor gu sàgganoon ba jël xale bu ndaw xale bu jigéen bu ndaw boo xam ne xalaatu ñu jaxasoog moom mu sàggan feebar ba joteeg moom, loola du yàq koor ga li feek génnewul maniyu. bu génne maniyu moom génne maniyu ba moo ko yàq. kon loola nga cey déggee. naka noonu bu fekkee ne góor gi jotewut ak jigéen ji waaye rek da doon fo ci moom, ni ki jël awaraam di ko teg ci ay luppam wala mu di ko teg ci toogu kaayam ci ginnaawam wala yu mel noonu di ca fo,
su boobaa loola bu fekkee ne man yu génnu ca rek loola ba tey du yàq koor ga moom daal fokk day nekk ak jote maanaam maxibul xasafa nga xam ne sàkkara si tuurukaayu ndoxu kii day tàbbi ca tuurukaayu ndoxu kële ak donte bopp bi rek a dugg rek wala mu jox sëyëg moom ci ginnaaw loole moo xam kami sëyal day nelaw wala dafa yeewoo moo xam dafa juum wala juumut moo xam dañ koo forcé wala forcé wuñ ko moom saa yu amee rek koor ga day daal di yàqu. bokk na ci liy yàq koor moo di ne foofu nag waxoon nañ ne yiñ sib ci koor mooy bu dee ay wàllu fóon ak boobu joññoonteeg jigéen di ci wut bànneex yu mel loolu jiitu woon na waxoon nañ dañ koo sib rek bu fekkee ne wóor na leen ne dara du la ci toppee bu fekkee wóorut nag su boobaa moom day xaraam waaye aggut ci yàq koor lii daal mooy yàq koor. kon bokk na ci liy yàq koor ba léegi mooy génne maniyu wala maziyu boo ci génne rek ngay góor ngay jigéen koor ga yàqu na moo xam la ko génne muxaddamatul jimaa la maanaam nekk di foog jigéen wala di jonjoog moom ba mu génn wala nga di ko xool wala ngay xool lu bon ba mu génn wala nga di ko xalaat yum ci mën a doon ba mu génn ci anamu bànneex te fam baaxoo génne la génne su boobaa loola day yàq koor. bu fekkee nag yii da nga ko def maanaam di foog jigéen wala di ko fóon wala yu mel noonu ba am ca bànneex waaye dara génnut loolu moom du yàq koor ndax génne mani yu ga wala masi yu ga loolu moo koy yàq boo génnee mani yu koor ga yàqu na bu génnee masi yu koor ga yàqu na bokkuñ atte nag waaye loolu dinaa ci ñëw incha allahu am na buy waral kafaara mooy allamaan am na boo xam ne fay rek moo cay war kon génnee mani yu day yàq koor ci anam boobu ma ko waxee. bokk na ci liy yàq koor mooy tay ko ba noppi wàccu maanaam wàccu moo xam ne yow yaa ko tay yaa jël sa baaram dugal ko ca wala daal yaa bës sa biir wala dara daal loo xam ne wàccu ma moom yaa ko tey kooku day yàq koor. bu fekkee wàccu moo xam ne nag njóobeen bi dafa toppoon ndeyjooram lekk lu ëpp ba biir bi fees dégg nga mu dem ba ci bëccëg bi mu dugg oto wala mu def dara loola génnaar wàccu te dara jàllaatu ci rek daa génnu noonu rek loolu moom dara nekku ca day continuer rek waaye bu ko tayee moom day yàq koor. bokk na ci li yàq koor mooy lekk wala naan wala lu ko nuru lekk wala naan wala lu ko nuru wala day yàq koor moom la ñuy wax naan wusulu maa'in min sharabin aw duhnin lil xalq maanaam dara lu nooy loo xam ne liquide la lu nooy la nga mujj bu jàllee ba cëg bëli rek day yàqu boo lekkee ba ca bëli ga wala nga naan ba mu àgg ca bëli ga wala boog ay produits yooyu jëfandikoo moo xam yooyu pompe sa gémmiñ la moo xam lu mën a doon ba mu àgg ca bëli ga yu mu mën a doon rek te nekk loo xam ne lu nooy la nga xam ne du lu dëgër ba mel ne aw xeer yooyu yëpp lu ci jàll ba ak ca bëli ga doonte aggul ca mbàq gaat moo xam yaa ko tey moo xam dala rëcc loola day yàq koor ga. bu fekkee nag la jàll bu fekkee la jàll day loo xam ne dafa wow niki da ngaa yor aw xeer wala ab bul yi xale yi di fooye wala xaalis sax ab xaalis rek xaalis ba jàll ba àgg sa buli loola du yàq koor ga kooka day génnaat rek waaye du yàq koor ga. bu fekkee la nga jàllale ba mu àgg sa buli ga nag jaarewoo ko ci gimiñ waaye ci sa bët nga ko jaarale wala ci sa nopp teewul ba tey bu àggee ci buli ga rek day yàq koor maanaam bu dee lu ñuy jëfandikoo xëy na loo xam ne nit ki da ciy saafaroo di ko def ci ay bëtam wala mu di ko def ci ay noppam bu dee loola ba mu ko ca defee da koo def ci bëccëgu weeru koor ba mu àgg sa buli gi loolu ci mazhabu Malik bi day yàq koor naka noonu boo ko defee ci nopp xam nga diggante bët maanaa ak bakkan ak nopp ak yu mel noonu yooyu yëpp daa xaw a xëttaloo tuuti rawate na sax bakkan ak nopp ak gémmiñ ñoo xëttaloo loo ci def rek boo mutul dana mujj ñu dajawaat ci buli ga moo tax foofu loo fa def moo xam garab gooy fajolo moo xam lu mën a doon da nga koy def ci guddi gi soo ko defee ci guddi gi rek moom dana baax waaye boo ko defee ci bëccëg gi tamu àgg ca nga jekki-jekki sentir ko sa buli gi su boobaa loola koor ga yàqu na. imaamu Shafii yi nag moom loolu dane du yàqu koor kon nga gis ne moom dafa wax ne manees naa saafara woo ci bëccëgu weeru koor donte àgg na ci buli ga du ko yàq ndax saafara sax moo tax waaye bu dee mazhabu Maalik bii ñuy topp moom day yàq koor. bu fekkee nag loola nga def sa bët wala lu mel ne sa nopp wala sa bakkan nit ki koo xam ne daa yor pompe bu muy pompe ci bakkanam wala bu muy pompe ci gémmiñam wala yu mel noonu wala ci noppam mu def ko ci guddi ga nga xam ne ca ba muy xëdd la ko def moom bi mu yeewoo xëy suba ci bëccëg bi nag pompe ba rogalaat ba àgg ca buli ga kooku moom du ko yàq kon boo ko defee ci guddi ga mu rogalaat nga di ko sentir ci bëccëgu weeru koor loolu moom du ko yàq. bokk na ci liy
yàqu koor mooy lu mel ne àggale dara, maanaa àggale dara loo xam ne lu dëgër la. xam nga damaa waxoon lu dëgëru damaa waxoon loo xam ne dafa yolom ngi ndox wala soow wala miskit wala yu mel noonu, yooyu nga xam ne miskit xam nga daa nuru lu dëgër, waaye gis nga bu ko nit ki lekkee wala mu nit ki jàllale ko rek day tasaaroo wala yu mel noonu, loolu lu ci àgg ci buli ka day yàqu. ma waxoon ne bu dee lu dëgër la lu mel ne aw xeer wala dërëm wala yu mel noonu, loola du ko yàq. waaye bu fekkee dafa dëgër nag ni ko aw xeer wala dërëm, loolu bu fekkee dafa àgg ca mbàq ga moom day yàq koor ga. kooku bu àggee ci buli ka du ko yàq, waaye bu àggee ca mbàq ga day yàqu. moo xam foo ko mën a jaarale, moo xam dafa jaare ci buntu suuf bi, wala bu dee jigéen mu jaar ci awaraam ba àgg fa, loola da koy yàq. waaye bu fekkee dafa jaar foo xam ne fu xat la, foo xam ne lu mel ne bën bën bi nekk ci boppu sàkkara góor, loolu ulama yi nee nañ du ko yàq. kon yooyu lañ limagun ci nga xam ne day yàq koor. bu subaa ñu mottali ko ndax détails yi mooy tax muy xaw a gudd. in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné